gis naa fi muy laal gis naa fi ne ko jërëjëf sa président mooy laal wala billaay li muy laal dafa rafet du koy li muy laal dafa rafet maanaam yéen comprendre li man level bi may dund ak waa APR yi maanaam ñoom bu ñu ma tegaloon àjjana sax dama naan man àjjana bii góob ma ko man àjjana bi am na benn àjjana bu yontu bi doon wax mais du bii waa APR yor parce que dama gëmul seen dara luñ ma wax du ma gëm xam nga loolu boo koy dund dara du la stressé mais ndeysaan jigéen ñi dama leen yërëm billaahi xale jigéen dañoo bëgg Sonko dañuy jooy sonn di kii di dal leen wala ngeen bas seen njëbbal ngeen jox Issa ngeen indi ko nee njëbbal gi ci man la wóoree parce que man du ma leen stressé situation yi lu métti damay jël sama responsabilité ñoo toog wax ak yéen xam ne guddi na mais foofu ma génn dëggal leen ngeen stressé woon ngeen mën a nelaw xam nga li ma leen sang bi fi ñu nii xoolal laal na lawul deuxième tarxis la doon laal noonu aj tànk bi tëdd noonu teg bopp bi nii ci ay ci yaakaar naa xaw ma ci xaddi keppe la ay xaw ma ci aana daal mais fa la teg bopp bi ñu koy wokkal yéen ngeen stressé ñu koy wokkal ñu wokkal sang bi ñu keneen kiy domp tànk yi di bës noonu ko tànk yi temps yi daan nooy ngeen nekk fii di sonal seen bopp ci ay waxe yoo xamante ni dañu stressé te nelawuma sama xol bi dafa tàng maa ngi nii mënumaa lekk mënumaa ne jëriñ léegi ku ma waxati wax dama la duul xam nga joni moo doon dégg saaga ku nga dem wax dama la duul pour nga avancer pour nga maanaam ñàkk la arrêté loolu waaye li ñu liggéey ba heure bii réew mi yëngu assemblée France yëngu adduna yëngu waa Amérique di bind ay rapport naan Macky Sall xool ni nga taxawee waa France naan duñ signé li ngeen bëgg a signé loo ndax Sénégal Macky Sall li mu def di yoon loolu luñ ci liggéey ni mu toll ngeen ñëw ba fii ñu leen waxati ay waxi taat man da nga am di ngeen a feebar man patron yi dafa da ngeen wax bëgg yéen waxi taat daf leen am problème lan mooy taat bëgg ngeen waxi taat trop te koo ci waxal waxi taat léegi ay Macky bu amoon 1 million seeni seen nga am ko rek jàkkaarloo yow 1 million seeni seen ànd ak Ousmane Sonko sa communication du jàll ak koo mënti teg parce que man dama tëx gumba lu sadik lépp ci sang bi yàlla na yàlla fayal Ousmane Sonko yéeg nga yee suñu conscience yi yàlla na ko yàlla fay dimbali gi ñu dimbali bañ gën a bëgg réew mi yàlla na ko yàlla fay taxaw gi ñu taxaw ba ñeme jàkkaarloo ku ne ku yaakaar ni yaa terrorisé ba kenn wax ba nga dimbali yokk nu fit ba ñuy wax yàlla na ko yàlla fay nga dimbali ba démystifier dugg kaso ci bu la tooñee ñu tooñ la dugal la kaso du dara ku da ngay génn gën a nekk xool Ousmane Diagne sama xarit bi daa génn nag léegi nekk super star ndaanaan léegi ku du gën dugg kaso boo génnee star ngay doon ndeysaan ndax doonoo ragaltul sax kaso far gis naa leen ñu ngi ci mbedd fi ne di ramasse rek fi ne ni ku romb di ramasse ku jënd café ñu ramasse di wër di ramasse nañ yii la ñuy def ndax dañoo tiit ngeen ñëw ñu indi leen ay divertissement ay série mayaasi nag jàll leen tegal noonu mer jàll ak koor gi ñu xët génn di wax ngeen ret di ngeen ni noonu dama xam ne rek mënu leen bàyyi ngeen tëdd ci stress faw ma wax ngeen bég xam nga dalal seen xel xam nga ngeen mën a soulager wu moo tax ma ne bu ma leen seetaanee ngeen ci guddi gi ci xaaj bi duñu yeewu karjaak la ñuy ne war a fa ma génn dal leen seen xel sang baa ngi dallu dalatun sa xola sang baa nga ca dal ba da dallax yi ñu tegal ko loolu deuxième tarxiis di raay bopp bi muy ree naan tii sama xale dañ maa bëgg nii la koy waxee naan xale dañ maa bëgg ndeysaan lii rek ndeysaan bëggee la ko waral xam ne sama sang bi xam na fi ngeen ko teg ko bu leen ragal dara non Joséphine foofu ma dugal loolu parce que gars yi dañuy bëgg di essayer seen bopp ci lu ko jarul waaw yooyu lañ bëgg di non abet nañ fekkee waa Tanor ndeysaan sama waa ji Tanor ndaanaan la Tanor tamit yi du ko yëngal ndaanaan la parce que les yàlla di wax ci alxuraan yaa ulil albaab sant leen yàlla bi leen yàlla boole ci ulil albaab yi ku yàlla boole ci yaa ulil albaab borom xel yi santal yàlla bu fekkee da ngaa yor xelum pajaas mel ni Issa Diène sa xel baaxul ko commencé buqi bët du xulleeku di kii non yàlla neen alxuraan xajul ci bopp golo moo tax buy wax danaan yéen yi xelu ñi yéen ñi nga xam da ngeen ne xelu bokkul ak xel maanaam li anglais naan you need to see the bigger picture maanaam ñu wan la séeni ngay xool yëre bi mu sol buddi bi mu jiital sikkim bi ak taar bu rafet macha allah ma dafa coofe ak dentition bi ak lèvre yooyu noonu ngay xool loolu wayoo
xool intérieur ba loolu mooy de bigga picc lii séeni lii ci kaw la habillage mais lan mooy séeni ci biir kooku waa ulul albaab ñoo ko yor suñu sama genre gi cey loolu mais Ablaye Badiane faw ma wax ak gars yi mënul ñàkk ndax da ngeen a baax xam nga rôle la ci man parce que wallahi yéen ñi may wax ñi di leen tooñ di wax yëpp xam naa ne bëgg ngeen bëgg Sonko dafa jéggi dayoo donc lu affecté Sonko rek da leen affecté mais lii dafa jégul affecté Sonko mais maanaam pour ma génn rek pour yéen seen xel dal ni ma leen waxoon ba coow la njëkkee jug ñu waxi sur boutique ku ko fàttaliku ba mu génnee man bokk naa ci njëkk a génn taxaw ni gëm naa ne dem na fa waaye lañ koy waxal est-ce que moo ko def mais damaa gëm dem la moo tax waru faa dem man c'est-à-dire sama mentalité foofu c'est dafa am lu anglais tuddee mentalité fer loolu français mentalité fer maanaam Sonko dem na sur boutique da waru fa dem mën naa wàcc alxuraan gis naa ko xam ne ne mën naa wàcc alxuraan tegu fa tànkam wallahi mu may siraan sama laa may ko tax da waru fa dem mën na am dem na fa bul wàcc waaw man ko bul waat mën na am def Sonko génne dem naa fa ma ne ko mais est-ce que lañ ko fay wax moom la fa dañ ko lañ ko fa jiiñ moom la fa def loolu mooy àdduna c'est-à-dire yii génn nii yëpp garaawul ay divertissement rek mais nañ gónne ci li ngeen nekkoon massifié opération war ndomb bi day def effet ndax dañuy wax primo votant yi opération war ndomb bi gën a def vote effet ñu gën a pare ñu leen procès du fi am Sonko day bokk par force 2024 dañ koy jox réew mu leen neex mu leen naqari ngeen di jooy di ree di dee di fuñu di xaru di bëtër ñu ko di jaay ndel bu rëy di génn def conférence de presse li jëntuwul loolu voilà ñu loolu Sonko ñoruñu un point c'est tout dund leen loolu ah donc c'était ça Diori te nag samedi gi damaa laal kii te sama samedi dafa simple nag gars yi ni ñu samedi ni kii nii xool damay laal Netflix dem génn jënd lu ma lekk ñëw laal Netflix taal xam nga toog man kese jàpp sama oto télé di consommer live xam nga sans stress benn xale bu jigéen du fi ñëw kenn du ma sonal te instant bi sax man dama waroon dàmpul nag fi mu nekk heure bii par heure bi minuit 13 naa mun a dàmpul heure bii way live nii heure naa fekk ñuy jàpp sama tànk di ko bës nan ma nii maanaam koy bës focus kuy bës Tanor instant bi war nga ma yebal benn envoyé ma benn kii sama tànk yëpp ay métti fi mu toll nii dimbal leen seen tonton waaye dëgg deexul projet bii de ba àjjana ñu nag moom ngeen naan ma ay heure bi film vampire laay seetaan ay film vampire laay seetaan ay film vampire Netflix laa nekk seen ay film vampire xanaa ba dee ba ci kanam ma xool ay 1 heure 2 heures ma jàpp ay ceeb yàpp Tanor Babacar ay 2 heures lay jàpp ceeb yàpp ay 2 heures du matin nga commencé gars yi commencé heure lay gars yi di jàpp ceebu yàpp yi loolu moom ay vampire ngay teg ak yooyu rek waaw ay vampire waaw muy dóor ko waaw ñu dee ba ay côté 1 heure du matin 2 heures du matin ñu jàpp ceebu yàpp yi voilà. waaw màggal Mbàkke gi Mbaye Dieng Mbàkke de nee nañ ku demul complice nga waaw Mbàkke de ñëpp war a dem teew ci màggal bu Mbàkke gi waaw kenn des ñun daal fu ñu wàcc fu ne nañ xam ni gars yi wàcc nañ mafia bi wàcc na waaw mafia kàcc yi mafia bi rek mafia Sonko bi fu ñu wàcc nañ xam ne wàcc na voilà daa may kon mën naa leen bàyyi fi mu toll nii donc bégal naa yenn gars yi xam naa ni ñenn ñi kontaan nañ ñenn ñi doyaluñ donc daa bàyyi la rek ngeen ngeen dallu bu ko defee Maxa Mbaye ziar naa la Cheikh Madické Fall ziar naa patriote yëpp baax ngeen kenn gënu leen Sonko ni ngeen ko bëggee nu ko raw leen bëggee ndeysaan xam nga Sonko dama koy bàyyi ba kii rek ma tegal ko mooy Aliou Mbaye Nder bi ni ngeen ma bëggee nu ko raw laa leen bëggee yàlla na leen yàlla fay kontaan naa ci yéen mooy boobu noonu xam naa boobu laa naan ko mu tegal ko rek na ko Sonko boobu ngay maye ko defee sama digganteeg yéen yàlla moolu boole mbay Sonko xam naa boobu leen mujjee mbay Amina caatu Pastef yàlla na yàlla kontaan man loolu laa bëgg rek yéen ñëpp ngeen di bëgg di kontaan xam nga di nekk leen ci li ngeen war a nekk bu leen dara divertir focus leen concentré wu leen 2 ans ñu toog ba mu neex la ñu naan dañuy génn seen i vidéo di tappale naan am nañ vidéo am loolu am yéen a xam
loolu am ngeen yóbbu ko seetaane ji ko pale loolu mënti am rek yóbbu leen ko ba pale ngeen seetaan ko su neen nawut ñun bu nekkoon live bi nag am na nu ma koy waxee ñi xam sama terme boobu ba tey xam nañ ko du ma teel kenn kiiwoo muy saw kon donc voilà am na ñu may ñaan ne bul waxati wax yooyu parce que yow kilifa nga donc moo tax ma koy rafetal noonu daal waaw mais du ma teel kenn kiiwoo muy saw loolu moom na leer rek voilà donc bu ñu amee seen vidéo nañ ko cons ñoom seen biir def ko huis clos ñu lekk ko mbaa ñu seetaan ko mbaa ñu xool ñu ko def ñun ñu ngi focus opération wër ndomba ñu ngi focus ci pro 2024 ñu ngi focus ci nemmeeku tour ñu ngi focus ci boo wàccee ci télé bi pour xeex ak ñun noq leen voilà on peut en trouver sama gars yi dañ tëdd ba soo waaya ba tëdd sax ama tëdd nii daal benn tii naan defar benn tii bu ndaw naan ko xam nga relax you know yéena ma gën a xam quoi sama gars yi kontaan naa Tanor Saliou béggee jaajëfate ndeysaan waa mbay nee na bu jaax non jaaxl am fii kontaan mënu ma nuyu ñëpp ne leen ñu jox ko Netflix waaw voilà ci Amina boo demee sama taalibe yi garaaw yi la rek waaw bu fekkente ne mën ngeen a koo kii sama waajo nekk Canada ne na ko vidéo ba film bi na ko jox Netflix ñu teg ko parce que foofu taay film yi ceeb yàpp yi dafa manqué na ko fa yóbbu ñu teg ko foofu ñooñu waaw Netflix soxla nañ film yooyu na ko fa yóbbu ñu teg ko Netflix ñun ñu ngi focus ci 2024 incha allahu rabbi jël réew mi jox ko sang bi son excellence professeur président Cheikh Mouhamadou Ahmadou mu sell mi ci tur bi sama koy wax sama xol day sedd guy Sadikh Top mi ngi live waaw kon loolu jar naa daw seetaan na leen daw seetaan Sadikh Top na leen dem tàggatoo ma defal leen seen ñaag lu ñu mën a am yàlla nañ am yàlla lu ñu mën a ñàkk yàlla nañ am yàlla bu ñuy dund yàlla nañ dund ci islam bu ñuy dee yàlla nañ dee ci islam waaye bu ñu dekkee yàlla nañ dekk ci islam yàlla nañu yàlla taxaw fi zahiran wa baatinan yàlla muccal ñu musal ñu yàlla wattul ñu suñu bopp wattul ñu projet bi wattul ñu président Ousmane Sonko yàlla mën na ko yàlla na ko suñu borom def yàlla mi nga xamante ni moom mooy aar yàlla na ko yàlla aar moom mi ko aar ba heure bi yàlla na ko gën a dollee aar te lépp luy njàqare suñu biir su xol rek te muy nekk loo xam daf ñuy tiital wala daf ñuy jaaxal rek yàlla na ko suñu forom fànqi def ko mu nekk bànneex mu nekk mbégte fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran jafe-jafe rek yombal jafe-jafe rek yombal kon yàlla na yàlla indi yombal gi sama gars yi kontaan naa jaa ngeen jëf wa aaxiri daawaana alhamdulillahi Jory was in the building you already know fi we gonna be light pop